awal anti crime comme soo demee pétrole nii nga gaañu 250 lañ laa fay loolu daf di liggéey loolu du liggéey te time bi kaso mu ñuy over métti suñ la joxee seen reer sombi bi doo ko lekka yëpp i xeer la foofu laa nekkoon mel tout yee non 2 years lañ ma tëj far yàlla ma am faw benn 1 week ma génn. so naka la yow won bi boo nekkee foofu naka la foofu mel comme yow sa bàyyi xel xam nga comme nga nekkat foofu ngay bàyyi xel fii te yaa ngi sa morom yi suñu fa naka la loo ñu mën a foofu naka la foofu mel. tubaab bi bu ñëwee foofu sax fekk nañ ma foofu waaye ñu ne foofu place yi mbaam la ñu ne foofu place yi mbaam la ñu ne mel du place yi mbaam tubaab bi ñoo wax loolu. ay doomi aadama ñoo fa ne. ñu ne foofu place yi mbaam la parce que weñ yu fa nekk dafa bëri dafa bëri du fa nekk si weñ dafa bëri. te am ñu fa nekk ñaara at. yaakaar na am na suma benn boy boo xamante ne ñu ngi ko tëj 8 years wala 1,50,000 kooku loolu fan la koo fayee 1,50,000 doole am. so loolu la ñu mën a wax foofu noonu comme xam nga stress boobu yëpp. non kaso bi dafa métti suñ ko tojoon def yëpp dara ku saaja suñ la jóoboo foofu noonu soo jàngee alxuraan sa main bi mooy ceeñ kaso bi suñ ko defoon dara dégguloo ma de kuñ tëj suñ la bàyyee doo tala di saaja parce que dafaa foog ne dafaa fekk sa xol bi yëpp leer na nañ yaa ngi jàng alxuraan always kaso dafa over métti Barrow moo war a jóg mu abal ñu dëkk bi ñun dañ soona ñun ñu sii waay time mu nekk riidee wante ak coy nga foog ne loolu dafa mun a est woy na ko mu ne ana saaja yu mag yi saaja yu ndaw yi leen téye dem tëj leen te loolu moo am ñu bàyyi leen saaja yu time bi corona bi ñaata million lañ fi dugal anam ndax yow dañ si jot da nga jot sa waala man jotuma suma waala keneen ak keneen tam jotul waala so noonu la mu fa demee. Even though some of the things him wax make na sense, I do not feel sorry for him or anybody ku sàcc bañ la tëj. reeru soom bi bu xam xeer bi muy wax ku ko bëggul da ngay saxoo def lu la du yóbbu kaso. yéen ñiy sàcc yéen kenn ñàkku leen fi. the rest of us ñu ngi koo muñ. foofu palaasi mbaam la fa over biri weñ. yal na weñ yi yokku. boo ñu wanee ne mbaam nga kay mënoo xa def lu nit ñi di def ñu yóbbu la palaasi mbaam. man sàcc duma ko mës a yërëm. if you commit a crime fa ñuy tégal sa gat ci kaso gi. and it's not going to be enjoyable. loolu mooy njëriñi prison. correctional facility la. you're supposed to suffer to some degree. pour boo génnee nga nekk nit. mu naan xam nga buñ ko defoon dara xol yi dana leer. dara yaa ngi outside. balaa nga doon def toj mënoon nga caa dem. prisons yu comfortable will only get us more criminals. bandi bu mu leer ne prison bi garaawut noonu daanaka mook suma këtaxem lu muy ragal a def. that defeats the whole purpose. bu desee si man rek nañ yokk mbóot yeeg weñ yi bam saf. ku ci dem duus di day mbóot yi di dugg sa muuti gi boo fa génni booy jamati nit wala sàcc di nga ko xelaataat. lii dof bu ko déglu foo ne waa ji lu xóot la fi wax waxu fi dara. nguur gi buñ créétoon moo job sax some of you will still be thieves parce que da ngeen lazy. réew mu métti warta tax kenn nekk criminal. yow yaa ngi healthy am ñaari loxo ak tànk doo dem seeti loo def. complain bu bëri bi ngeen war a ba. especially young men yu dara jotul. ñun am nañ yeneen problems yu ñu gën a ñor than improving conditions of ay prisons. dundu baa ngi ni cher ba bugg a dee. xam naa ne am na ñu ne prison dara actually innocent and that's unfortunate. ñooñu jar nañoo yërëm. but ultimately prison is prison. it is supposed to suck. I also think li mu wax foofu about jàng alxuraan could be interesting to see. let's say ñiñ sentence above 5 years and below 10. boo mokkalee ba tari you get to leave before you release date. man loolu sax ma ko bugg a fekkee nga gis ñoom rasta nag di try konoon dana xam ndongo yoo xam ne 100 years sax du tax ñu mokkal. criminal moo neexut a dimbale. ngeen a war a ba di lot nit ñi ba pare soog a xam looy kaas. kenn werantewut ne réew mi nguur gi defalut ñu tus. if anything fan ñu yàqal lu bëri. but who are we blaming. yéen a jël seen per roofal ko ñaari yoon du benn de ñaar tëmbal ko ba mu ne teg. kon nag musiba bu mu fi def xam nga ci loxo. léegi kay li ngeen mën a def rek mooy fexe bu mu ñetteel. next election vote him out. sànnilal someone competent and knows what they're doing. paj bi na feeñ 2026 bu leen ñu tànqal du yéen a ko fi teg waaye yow. waaye bu leen dee fàttee like it's important. Alright, peace.